yéen suñu mbokk internet yi mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube groupe Bawol Info officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee. baolinfo.net, site d'information générale, baolinfo.net @gmail.com, baolinfo.net, informer en temps réel. Seydi Gassama maa ngi lay nuyu. maa ngi leen nuyu soxna si di nuyu auditeurs yëpp. yow yaay directeur exécutif Amnesty International ci Sénégal. alors Sénégal décrété état d'urgence ngir xeex coronavirus waaye bi ñu ko tàmbalee 20h ñaareelu bés bi gis nañu jafe-jafe yu metti takk der yi di dóor ñenn ñi nga xam ne xëy na ñoo nekkoon ci mbedd bi ba waxtu couvre-feu bi daal di tàmbali yéen ban gis-gis ngeen am ci loolu ak xëy na bu dee am na ñu ko jooytu ci yéen. waaw dama wax ne rek di wax askani Sénégal ne. État au Sénégal am na obligation jël ay matuwaay yoo xam ne moom moo koy permettre mu aar askanu Sénégal contre jàngoro bi nga xam ne moom moo fi nekk jamono yi maanaam Covid-19 waaw état mesures yi war na ko jël te ñëpp war nañu ànd n'est-ce pas jàppale ko ci mesures yi mu appliquer ko nu mu gën a yombee waaye loolu su weesu askan lañu nag 16 millions de personnes toujours dina am ñoo xam ne. n'est-ce pas am na ay circonstances particulières yoo xam ne tax na ba mënuñu ñibbi seen kër avant couvre-feu bi di jot wala boog dañoo décider défier état ñooñu li yoon santaane mooy dañ leen teg loxo jébbal leen justice atte leen ndax am na ay daan yoo xam ne yoon daf ko prévoir mun nga tëdd kaso ay weer ba ñaari at su dee da nga violer maanaam li couvre-feu bi kon daan yi dafa métti jaratul ñuy dóor nit nañ ko jàpp rek jébal ko yoon loolu mooy li nga xam ne moo war alkaati yi moo war gendarme yi ak militaires yi nekk ci terrain bi di appliquer état d'urgence. alkaati yi def loolu lan moo leen ci mën a fekk. li leen ci mën a fekk mooy mën nañu leen topp ci yoon parce que li ñuy def torture mauvais traitement dóor ay nit loolu yëpp mais ay crime la yoo xam ne mun nga ci tëdd kaso at yu bëri te mun nañ la radier simila dax la ci armée wala dax la police te jot nañu fi dax ci at yu mujj policiers yu bëri ak gendarme yu bëri ndax ay genre crime yooyu te fu mu ne nii ñaawte fi ñuy def mais ñu ngi leen di filmer vidéo yaa ngi fii et léegi ñi nga xam ne ñoom lañ teg métit yooyu mais mun nañu porter plainte kon il faut ñu xam ne c'est pas parce que état d'urgence dafa am c'est pas parce que dañ leen yónni ci biir terrain bi pour ñu appliquer ko moo tax dañu war a comporter wu comme ay bandits dañu war a comporter comme ay nit yu exemplaires waaw policiers ak gendarmes c'est des agents d'application des lois dañu war a appliquer loi li loi santaane la ñu war a def war def lépp loo xam ne dafa jalgati yoon yoon dafa ne nañuy jàpp yóbbu commissariat jébal procureur maanaam topp loolaa la yoon santaanul kenn pour nga ñëw di dóor ay nit di leen gaañ wala boog mun na am sax su continuer ni ay nit ñàkk seen bakkan ndax loolu amoon na fi en 1988. loolu convention internationale yi aussi ndax sóoraale nañ ko. waaw dañ ko sóoraale convention internationale dafa prévoir que su dee état dafa toll ci situation boo xam ne existence am dafa nekk en danger war na mën a jël ay matuwaay yooyu mën na ko permettre par exemple lu mel ni liberté d'expression comme ñi nga xam ne ñu ngi doon wootee di naan coronavirus amul et cetera ñu mun leen a noppiloo maanaam teg leen loxo noppiloo leen maanaam mun nañu limiter liberté d'expression mun nañu limiter liberté de manifestation dem ci jàkk dem julli loolu yëpp état mun na jël ay matuwaay pour maanaam limiter ko su dee dafay maanaam mettre en danger existence su nation waaye li nga xam ne moom la convention mayul état mooy maanaam torture jàpp nit teg ko lu métti n'est-ce pas wala jël bakkanam loolu moom convention mayu ko kenn il faut que mu leer ci boppu takkadeer yi mu leer ci boppu ministres yi ñi nga xam ne ñoom ñu joxe instruction pour que ñi nekk ci biir terrain bi exécuté ko. comme ni ko ay professeur de droit yu bëri fàttale naam état d'urgence day may ay pouvoir kilifa yi wante teewul recours yi ñoo ngi fii mais est-ce que recours yooyu dina dox toujours ci réew yu mel ni sunu bos nga xam ne nit ñi daanaka dañuy am xel ñaar sax ci ne justice moom na boppam. waaw xam nga Sénégal ñun ñëpp xam nañu justice du muy doxee fii saa yu état nekk en jeu rek. état nekk ci parti ci benn affaire rek daanaka justice dafay daal di amay problème pour maanaam dogal n'est-ce pas nu mu war a dogal moo tax recours yi am na fii war nañu ko mën a utiliser ñun ñëpp ñu ngi ñaan que na ñëpp daal alkaati yi daal état bi daal pour que ñu bañ a egg foofu waaye su dee war nañ fa egg dinañ fa egg def recours yi nga xam ne moom la yoon may même su dee yaakaar nañu ne attakat yi ci situation actuelle bi vraiment recours yooyu du nekk ay recours yu efficace ndax état dafa xam ne nit ñi dañuy ragal fu mu nekk ni Sénégal yu bëri lépp lu état bi def rek ànd nañ ci parce que dañuy ragal
état nag dañu profiter ci situation boobu pour maanaam dafay dérive yooyu nag war nañu ko nangu. yéen en tant que défenseur des droits humains dégg nañu leen ngeen yëkkati seen kàddu démb ba tey waaye bu weesoo wax ji lan ngeen nar a def ci situation bi ak li jot a xew. waaw li ñu war a def mooy pendant que événement yi mu ngi déroulé wu fexe ba ñu koy documenté lépp loo xam ne ay vidéo la lépp loo xam ne ay nit ñu ngi woo di ñu koy wax te jot nañu ay appel fu nekk ay Kaffrine ay Koungheul ci région yi fu nekk jot nañu ay appel ay nit yoo xam ne dañu am problème ak police wala gendarmerie kon ñu ngi recueillir ay information di recueillir ay vidéo loolu yëpp dina tax ëllëg su mbir mi dalee ñi nga xam ne dañ leen lor maanaam gaañ leen wala dóor leen et cetera ñu mën a porter plainte te booba ñu nañu taxaw jàppale leen pour ñu porter plainte ñu am justice di wax ne alkaati yi nag ci état d'urgence n'est-ce pas mënu leen protéger su dee dañuy def ay actes yoo xam ne ay actes délictueux la képp koo xam ne def nga acte délictueux te ñu identifier la ki nga ko def am na droit porter la plainte te soo deful ndànk daan yu métti lañ lay teg di nga tëdd kaso lu yàgg te soo deful ndànk nañ la simi dax la police wala dax la gendarmerie. alors droit à la protection maanaam droit ci ñu aar la xale yi dañ ko am fi mu ne nii nag ñëpp ñu ngi xalaat xale yi nekk ci mbedd bi yéen lan ngeen digle ngir ñu mun a aar xale yooyu en tant que organisation buy saytu aussi àq ak yelleefu doomu aadama. waaw ñun ñu bëgg a rappeler nguur gi rek mooy ba jusqu'à présent lépp lu ñu wax ci am matière de protection am na au moins 100,000 enfants talibés yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi te bokkuñ ci protection xale yooyu nguur gi dafa am obligation pour protéger leen ñu ngi rafetlu préfet Fatick mi nga xam ne xaarul nguur gi ne ko defal moom moo jël initiative recensé daara nekk ci département Fatick yëpp commencé di delloo xale yi seeni waajur yi di ñaan yeneen préfet yi ak état yi pour ñu dugal ci seen loxo pour que bépp xale boo xam ne yaa ngi ci biir daara fii ci biir Sénégal ñu delloo la say mbokk ndax daara yi bëri fii ci biir Dakar ak ci biir Sénégal seeni nekkin maanaam fi ñuy nekk bërëb yi ñuy nekk du ay bërëb yu sell kenn mënu fa confiner xale ci période coronavirus kon xale yi nañ leen delloo seen waajur yi fexe ba seen waajur yi toppatoo leen ñi nga xam ne nag du ñu ay taalibe te nekk en rupture avec leur famille su dee mënuñu identifier seen famille pour delloo leen seen waajur yi état bi jël leen yóbbu leen centre Gindi wala yeneen centre ñu nekk fa dem mbir mi passé étranger yi nañu dem ci seen i consulat seen i ambassade ñu fexe ñu delloo leen seen waajur. alors crise sanitaire bi nga xam ne coronavirus moo ko waral ni ko Sénégal géré yow ban jàngat nga ci am. waaw ni koy géré ba léegi wax naa ko sànq rek ñëpp daal bokkuñu ci protection bi wax naa ci affaire enfant talibé waaye tamit gis nañu ni que état day xaar toujours ba benn problème am ñu doog a jóg ñu ne dañ koy faj fu mu nekk nii mbir mi su continuer di évoluer maanaam di gën a garaaw tôt ou tard dinañu décider confinement de la population maanaam ku rek nga toog sa kër dootoo gën te boobaa ñi nga xam ne maire mi nga xam ne chaque jour day dem ci biir marché jaay doo ko mën a am dépense wala mool bi nga xam chaque jour day dem foog mu dem géej doo ko am dépense ñooñu dootuñu am li ñuy lekk moo tax dès maintenant non seulement war nañu maanaam débloquer xaalis bu takku am na wax nañu 50 millions waaw waaye loolu dafa doyul soo seetee ñi nga xam ne ci biir Sénégal dañu soxla ndimbal nekk ci précarité 50 milliards dafa doyul ñun dañu xalaat ne war nañu mën a yokk montant boobu doubler ko wala tripler ko ba pare mettre en place un mécanisme pour que ndimbal bi su jot saa yu jotee rek ñu mun ko jottali ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo nu mu gën a gaawee nu mu gën a yomb te duñ fa nekk di buuxante duñ fa nekk di génn ci biti di mettre en danger seen bopp. waaw ñu bëri sax nan lañ koy séddale ak ñi ko war a jot ndax dinañ ko jot fi mu ne jaaxal na leen. voilà loolu yëpp day war nañ ko xalaat léegi waruñu xaar ba problème bi ñëw ñuy dugg a jóg naan dañuy xalaat dañuy def léegi la ñu war a xalaat loolu am na ci biir dëkk bi ñoo xam ne ci humanitaire la ñuy liggéey ñu mel ni Croix-Rouge ñu mel ni ay Oxfam ay ENDA ñooñu yëpp am nañu expérience bu takku même ci biir nguur gi am nañu am expérience bu takku ci wàllum humanitaire nañu leen di woo ñu daje ñu toog ñu xalaat n'est-ce pas mécanisme boo xam ne ci moom la ñuy jaar mun a nekk ay mécanisme de transfert d'argent par mobile mun a nekk tamit distribuer ay ceeb ak ay dund ci jàkka yi ci église yi yooyu yëpp mun nañ ko def mais foog ñu xalaat ko léegi n'est-ce pas bañ a xaar ba mbir mi jot ñu doog a nag commencé xalaat naka lañ koy defee. beneen mbir aussi bu xaw a xajamal yëf yi Seydi Gassama mooy sénégalais yi nga xam ni daanaka moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi jóge bitim réew danoo yaroo seen sago wala la leen neex rek la ñuy xool di ko def xëy na mën a gën a yokk jafe-jafe bi ak coronavirus. bon je crois que il faut que sénégalais yi xam ne amuñu droit n'est-ce pas mettre en danger la vie d'autrui kenn ci ñun amul droit n'est-ce pas mettre en danger la vie d'autrui sénégalais nekk ci bitim réew. loolu yoon mën na leen ci topp aussi.
yoon mun nañ ci topp bu baax a baax. mun nañ tëdd kaso mun bu boobaa ñi nga xam ne ñoom lañu mettre en danger seen bakkan mun nañu porter plainte état bi sax mun na leen topp procureur mun na leen topp. kon il faut Sénégal yi xam ne ñu nekk ci bitim réew xam ne am nañu droit ñëw seen réew kenn mënu leen tere ñëw seen réew su dee confiné yoo leen foofu fi nga xam ne foofu la ñu nekk am nañu droit ñëw seen réew waaye suñu eggee ci biir frontière bi nañu signalé wu pour que autorités yi mun leen a toppatoo seen wér-gu-yaram su dee am nañu jàngoro bi ñu mettre leen en quarantaine su dee amuñu jàngoro bi ñibbi dem seen kër waa ñëw rek dugg ci ay yoonu bukki dugg ci biir dëkk bi dem sa kër dem ci sa gox contaminé ñëpp je crois que loolu dafa rafetul diine nangu ko yoon nangu ko te képp ku koy def rek na nga xam ne yoon mun na ci fekk. ba tey ci xeexum coronavirus bi gis nañu opposition bi ak président Macky Sall daje waxtaan muy loo xam ni ñu bari jàpp nañu ne am na solo yow ban jàngat nga ci def. man tamit maa ngi koy rafetlu parce que fu mu ne nii ñëpp war nañu ànd n'est-ce pas pour xeex jàngoro bi waruñu fi nekk ci di dugg ci ñeneen coow yoo xam ne ay coow yu ñàkk solo la moo tax dafa am solo. pour que mu consulter ñëpp warul nag nekk ñëpp ànd ak moom su dee gis nañu ni muy doxalee dafa baaxul war na ko améliorer war nañ ko mun a wax assemblée nationale tamit lépp li nga xam ne laaj na ko pour ñu voter ko pour jox ko ay pouvoir war nañ ko mun a jox waaye ci kaw poser ay questions yi nga xam ne war nañ ko poser leeral mbir mi fexe ba n'est-ce pas mu jaar yoon mu nekk njëriñu askan wi waaye loolu suñ ko deful nekk ci situation d'urgence ñu toog ba ëllëg mbir mi passé ñu naan waaw benn butéelu coton lañ ko jënd ay 20 000 francs wala ay 50 000 francs je crois que loolu tamit dafa rafetlu il faut que dès maintenant jëlee matuwaay pour éviter que alal bi ñuy dajale pour xeex coronavirus alal boobu ñu bañ ko pasare wala boog mu am ñoo xam ne dañ ko jël di ko luubal et cetera. kon da nga jàpp ne opposition bi dañoo war a jouer benn rôle veille. dañu war a jouer seen rôle dañu war a jàppale mesure waaye dañu war a jouer rôle de veille. médias yi war na jouer rôle de veille droit de l'homme war na jouer rôle de veille ñun yëpp war nañu rôle de veille loolu kenn mënuñu ko xaañ dañ ko war a jouer parce que suñu ko jouer rek n'est-ce pas xeex bi nga xam ne moom la ñu mën xeex boobu mun na mën a nekk très efficace. xëy na sànq waxuñu ko rôle kilifa diine yi aussi ci mbir mi yow noo ko gisee. waaw rôle bu am solo la il faut que état xam ne Sénégal dëkku diine la daanaka parce que Sénégal yëpp. ku nekk am na loo gëm su dul diine catholique diine musulman wala religion traditionnelle man dama defe ne nguur gi warul rek di jël ay ndogal li naan kilifa diine yi appliqué leen dafa war a fexe ba kilifa diine yi bokk ci sensibilisation bi fexe ba xalifa général des mourides ak kilifa ci mouridisme ci tijanisme ci jàngo bi ci religion traditionnelle ñëpp ànd ci sensibilisation bi dañu am kaddu dañ leen di déglul lu ñu wax taalibe bi dañ koy appliqué Sénégal dañ koy appliqué kon ñooñu dañ war a nekk tey n'est-ce pas ay acteurs ci biir sensibilisation bi acteurs ci biir sensibilisation waruñu fexe ba ñu defee ne mesures yi ñu leen koy appliqué dañ war a fexe ba ñu jël conscience ñoom ci jàngoro bi te je crois que jël nañu déjà confiance dañu war a fexe ba ñoom ñu participer ci sensibilisation il faut que télé yi tamit yóbbu seen micro di koy tàllal kilifa diine yooyu ñu wax ñaax askan wi pour que évidemment ñu mun a adopter comportement yi nga xam ne moom moo ñuy aar mun a tamit conformer ci mesures yi nga xam ne moom la état bi jël pour aar askan wi. foofu la ñuy daanelee sax sénégalais bu ci nekk aussi war nga xam ne wareef la ci yow nga sàmmonte ak mesures yi ñu jël. absolument vraiment ñu ngi ñaax sénégalais yépp ñu respecter mesures yi parce que ñun ñëpp suñu sécurité ci la yem. jërëjëf Seydi Gassama ma fàttali ni yow yaay directeur exécutif Amnesty International Sénégal amoon nañu mbégte dalal la ci matinalu Rewmi. jërëjëf soxna si.